salaamaaleykum suñu mbokk internet ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di leen jox seen wàccuwaay di dalal ki nga xam ne kenn dootu ko présenté kenn muy signalé nekk xam-xam sëñ bi ñu ngi lay nuyu bisimilah. bisimilah ñu ngi leen di fay di leen nuyu di leen siyaar di nuyu ñëpp di siyaar fi wa sallallahu taala ala sayyidina wa mawlana muhammadin tey nag indi nañ thème bu rëy boo xam ne bëri nañ njëriñ waaye naa bàyyi kii posé ko laaj ma ko waaw. sëñ bi dañ fay amoon benn commentaire bu xaw a yàgg lool. ki ñu doon laaj lan mooy dund liggéey maanaam luy raxas yaram. waaw kon ñun ñëpp a ko déggandoo kon ki nga xam ne tey da doon laaj luy dindi liggéey di laaj luy raxas yaram ba mu set mbir yi mën a décanté wu cat bàyyi la si loolu lañ nekk kon yow mi doon a teewee seen bi aboneel te bul fàtte like vidéo bi mooy nga laal kër bi mbaa nga laal like bi bu fekkee waa YouTube nga teewlu mu indi leen ci efficace yéen la tey nag secret bi may joxe mag ñi dañ ko daan jëfandikoo si lu baree bari waaye nag yamul nag si raxas yaram ba pare waaye da ngay njatt ña la bëggoon a njatt yow ci sa yaram ndax nag secret la boo xam ne mag ñi li taxoon ñi gën koo fonk ñi muy def yaramu doomee aadama moo tax mag ñi gënoon koo fonk ndax bokk na ci li nga xam ne moom mooy woyefal secret bi te di ko gën a yombal mooy ki nga xam ne tey jii moom mooy dem uuti boppam garab gi ba gisal ko boppam dagg ko ca ndey ji mën koo jëfandikoo te du garab gu jaf loolooy li ci gën a neex du garab gu jaf wuutal ma ngeer wala ngeeraan moo yaa xam naa ko wuutal ma ko benn takk képp doy ngeer gu sax si xorondom baax na bu nekkee da nga bëgg la ngay doxi ji koo xam ne dañ koo bloqué si tukki day indi ngeer gu sax si xorondom bu fekkee koo xam ne dafa bëgg ak raxas yaram rek yaram bi dañ ya ca nekk set wecc naw dem wuuti ji ngeer benn takk doy na ñaari takk doy na ñetti takk doy na loo ci am baax nga ko nga wut ko boo ñëwee nga sàjj ko mooy nga daggate ko ak jaasi ba xam ne ngeer gi lépp toj na nga daal di jël ndox mu tàng jël ngeer gi tay ko ci indee teg ko jël ndox mu tàng sotti ci kaw muy wàccee ci inde bi di jëm ci siwo bi nga ko def nga daal di ut ginaar bu weex tàll nga jël tànk yi nga sëpp ko ci biir saafara si da ngay nekk nag ba mu sedd nga sëpp ko ci biir saafara si bàyyi ginaar gi ñu dem foo jaar ci bés bi ginaar gi dana kës tànkam fu mu jaar dina def nii tànk yi mën a gis lu mu lekk bu ko defee du fanaan moo xam cat la woon moo xam liggéey la woon moo xam seytaane la woon moo xam lu ko mën a jàpp fareet efficace moo tax secret bii bëgg naa ñi nga xam ne tey jii seeni mbir yàqu na wala ñu doon lijjanti ci mu tas wala ñu taxawal place ba noppi gars yi ne man léegi li ma metti ci jamono mooy ñi nga xam ne ñoo la war a ñaanal ñoo lay lëkk ngay gis koo xam ne dara teewu ko ay mbokkam ñoo ko teew kum ko jiin ci jàmbur tooñ na biir këram jugewu fa la ko gàllankoor génn defal li ci gën a neex mooy ña nga xam ne ñoo la bëggoon a njatt ñoom yow yaa leen di téye diw doomu diw ji lu mu liggéey na ma jox nangam ak nangam na yow moom ci boppam moom la mu bëggoon moom mooy lay mu ci woo di lay jox ay kele di lay jox mbir yu lay defar te du la yàqal dara mooy say noonu ñooy wëlbatee di la liggéeyal di def li nga bëgg te kenn du ci sañ a bañ dara dangaa nekk ak ab jigéen nangam ak nangam nga bëgg koo takk nangam ak loolee mënul sotti ndax liggéey bi nekk seen diggante wala nit kooku mooy doxaat ci suuf defaraat ba lépp baax ndeysaan fan yi benn góor gu baax nañu waxtaan mu am ku mu bëgg am loolu mu ci dox am ñi nekk ci suuf seet ji li ma wan waaye bëgguma toj lépp ci kaw waaw waaye daal ci gàttal daal ña ko war a may ñoo yàq mbir ña ko war a defaral ñoo yàq mbir waaw kon nag yooyu na ngeen ko xam dafa am nit ñoo xam ne tey dañoo gaaw a am confiance ndax ñoom dañoo baax te dañoo bëri léegi dañoo baax ku ñu gis wóolu leen te loolu na ngeen ciy bàyyi xel waaw mën nga wóolu nit ñi waaye nag yàlla bind na nit ñi wutale leen am na ci ñoo xam ni faaw ngay gën a def attention gën a góorgóorlu te di njort léeg-léeg ñaaw njort nag baaxul waaye ñaaw njort léeg-léeg dafay baax dafay gën a dagal rafet njort tey secret boobu dafa bokk ci secret yi nga xam ne mbiru mag ñi la te bëgg naa
mu doon seeni cër kon yéen ñi nga xam ne teewe ngeen vidéo bu leen fàtte abonné like vidéo bi maximum de partage waaw mooy may seet bu doon waaye bu ñu sawar ñu génne leen secret mag ñi dajji waxanda yi ngeen jot ci dañ fi nekkal balaa boobu nag ma jox leen ci mbër mi ndax mënoo nag tëgg làmb te du am mbër mi nag lu ñu may te mbër ñii nag mooy ordre javel cat rab liggéey bu bon ngelawu seytaane dañ laa nit a la njatt téye la ci gàllaaj bu loo dox dara da nga bëgg dugg ci sëy bëgg sëy bi baax da ngay fattu wala xale yi da nga leen a yor ñuy jëm ci examen wala ñuy jëm ci dara nga bëgg loolu ñu am ci réussite totale mbaa yow da ngay lijjanti tukki mu tar xoolal ma waa ji 75 000 laa ko def pour soo wootee ci 78 bi wala yooyu xale bi sax moom dina leen jox léegi numéro bagage kon ñu bàyyi ko mu jeexal ndax li duuf si nag bi xajul ci cin li jërëjëf. jërëjëf sëñ bi tontu bi leer na laataa boobu ñu baaxee leen numéro yi bu njëkk mooy alde bi soo ñu woowee 78 287 25 44 wala 77 101 01 24 bi si topp muy sinusite muy feebaru bi nga xamante ne mag ñi doon nañ ko wax yaaf boobu soo ñu woowee 78 327 28 28 di ñu si jot wala 77 101 05 84 wala 78 918 35 18 beneen bi ñuy wax hémorroïde muy miracle bi boobu soo ñu woowee 78 918 23 10 di ñu si jot bi ñuy wax estomac boobu mën nañu woo si 77 101 22 59 Bayra Ndiaye bi mën nañu woo si 78 918 21 49 numéro yi yëpp ñu si woo di ñu si jot di leen fàtte di abonné di like 111 sallallahu ala Muhammad bi la def yéene naa ko képp ku romb vidéo bi abonné like laaj sa question ci commentaire te bindal ma ci commentaire sallallahu ala Muhammad yéen def naa ko seen addi yàlla na yàlla faj ci seen